gurum sopp faro tv jarna xam sen ligey rafetna yalna jëm kanam ko am gamu woko wala ko firas wala arsiara sa bis jëm kanam lepp lu xew ci bis ba dañ ko film yobbu youtube ñap setan ko sik bi jarna xam japp len ci ti comme ni len ko waxe won sank rek ni ngi towon ak seydi ibrahima de ngeen fi ñi jaar ak mom neewon nañ len nak li nga xamne mo djublu ci walu tante bi walu matrir li ëpp ci organisation bi ci loxol seydi muntaha la tege mo jité ñi ci nek mo nek ci kanam comme ni mako waxe mom mi nga xamanteni dafa jaay njurelam jënde ko talibem bu gamu gi bu gaay xeye soli seen gram bo yépp mom mu xey sol tonem nek ci terrain bi wa mom nek na xamanteni mën nga ñew ñaaka gis ñep mais mom bo ñewé ci tante ba faaw nga gis ko parce que fa lay yendu ci liggéey ba ñey liggéey mo jité comme diko gaay do waxe comité d'organisation bi defon nañ ak mom émission daw ci suru gamu gi mais ren nak dañ leen ñew waxtaan ak mom avant gamu gi comme niñ koy défé ak Ibrahima moy li gaay di wax avant première ginnaw buñu nuyu waté siar ko jox ko waccu wayam dañ koy baye mu nuyu ak mbokk internet yi seydi muntaha assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah sulayman na ngeen def ziar nañ leen bu baakha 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 bax te di leen ndokkel di leen jërëjëfalat benen yoon wa tv group sop farouk ak tv ñi ngi rafetlu seen taxaway ak seen liggéey ci kër gi di leen ci jërëjëfal bu baakha baax di leen fay nuyu di leen wax ne excellent ak jamm di len jërëjëfal bu baax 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 inshallah c'est jërëjëf seydi muntaha gamu gi japp nañu ko comme niñ len ko waxe ba tay rek ñu ngi fi ci partel asini 29 tay le dimanche 27 novembre 2022 ñu japp gamu partel 29 bu bay alay keba touré ci mois de décembre le 10 serétul ñu nek ci waccawi fo len tollu ci waccawi wa alhamdullah rabbil alamin ñu ngi ci waccawi comme niñ ko waxe ay jamono bi ñu toll li ñu nek di def ni sax ci wattaawi la waye wattaawi ñu ci ci ñi nga xamne ñam ñoy dalal gan yi di waxtaan ak ñam di leen laaj li nga xamne mom lañ soxla di xol fi nga xamne fa lañu dalal gan yi ak ñi leen di dalal ci digënté bobu dal lañ toll gum fi mu toll ni ak xol lan lañu def ba convaincre ñepp ñu ci wara liggéey lu melni ki yor wal bass bi mom lañu juggé ak mom légui ni ñoñu ci yoy dal lañ toll kenn ku nek lañ ci wara liggéey ñu xol la ak xol la jumtukaay ya ngay soxla ak la ko yewenal inshallah ci loolu lañ tollu gum jamono bi ñu wax ak gën inshallah fa sala comme ni ko wax yene ci wacc manam tollu ci fi ngeen di dalal gën ñek ñu de gën ñi mo fan ngeen leen di dalal ñu demé waaw gan yi ñu ngi dal ci quartier bi mbollem parce que ni ma lañ ko xewon daw rek ci interview bi moy ma quartier bi ñam ñep li gëna bari ci ñam dañuy gën ci seen neeg yi gën ci seen kër yi daal yi dalal gan yi manam gan yi mom ci suñu xol yi lañ leen di dalal deug ci yalla seen ay teddu way seen yep ci keur gi la waye keur yoyu nak seen xol lañ leen dalal ndax nit mom noko def rek mu yek ko waye gan yi ci bopam dañuy faral di sante bu baax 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 ci ñi leen dalal nga xamne suñu amul won yaat xol ak kant mën na ci bañ am manam mën nañ ko def ndax ñun ni nek ak ñam dekkando ñu def ko ngir lool waye bu fekkon def nga ak kawarte gan yi duñ ci sante duñ ci yek seen bop ba ci sante ba sante gi di del ci wat ci ñun te salum salum mom dafa am nu mu bindo loko mën defal yek ko mako gëna mais lu bari ci gan yi fi ñi dal kenn ku ci nekk da ngay ñew di sante bu baax baax ci ñoñu la dalal taxaway yu kawé yi nga xamé def nañ ko pour taxaw la gan yi dañuy ñew di ñuy ko waxat santal ñu digg deug ku nekk fam dal dina ñew ne santal ñu ñi ndax wax deug ci yalla seen taxaway suñu rafal na ñoñu nak wa quartier bi la ñoo ci jitu ñu ci jitu wa quartier bi ñam ñam ñep dañuy genn seen kër yi genn seen neeg yi jox ko gan yi après bu ko defé dalal fa gani topato len en même temps comme ni nga xamne mom lay faral di amerique inshallah sala jey jox comme ni nga ko waxe nit salam salim ñom ku len yek lo len mënu dafa yek len mo len ko gënal lo bay muntaha don wax ñe buñ koy jëw nan ko sa turondo muntaha mom da mëna gëremanté trop mune mën na gëremato way ku mu def lu dara nak do dégg sama jëri jox ma sha Allah kon comme ni nga ko waxe légui nak gamu gi dafa tollu fo nga xamanteni wuté na ak fa mu tollu mu ñëk ma sha Allah amna doole trop Ibrahima kay wax sank neena bu ñak dañ doon jënd ay dem di pc ji ay kilo yap ñew pour def gam legi na waxuma la ay xar mais ay nagi nagi nak lañuy ray non mom no leen di def ba dajale ay nagi nak
waaw lool de xana jabot gi dañ cey jitu rek ci ñital sayyid mohammed ibn mustafa ñukoy jital suñu ziyara ak suñu ndokkel ak suñu nuyo di ñaan suñu borom yagal ko fi al khalif yal na yalla dolli wëram fi xafana barke nabi sallallahu alayhi wasallam waaw si ñital sayyid mustafa momu ci la jabot gi di dajale li nga xamne mom mo jappandi ci ñam jitu ci mujj ci ndax bu ko defé ñam ci lañuy dajale lañ am lepp kenn ku ci nekk nang ko mëne ak nga tollu ak nga am nonu ngay ñëwé dessul kenn su ko defé ñu dem fagu ji li nga xamne mom moy ay gatt téwul tamit lélék ci quartier bi fi nga gis ko xamne da fay indi gattam lélék nga gis ko xamne da fay indi ndugam kaza ba kaza waye dal li ci jitu mom ci njabot gi lepp lo xamanteni alhamdullahi rabbil alamin yitté wo nañ ko ci ay gatt lool mom nes na fagu nañ ko ba paré ci ni balantel njabot gi yépp kenn dessul fagu nañ ko ba lepp yewé na alhamdullahi rabbil alamin lu jitu ñuy toll fi yépp fekk na fagu nañ ko bi ko sëriñ bi jappé rek ñu xamne ba sangam la ci lañ ci jublu wacc ba alhamdullilah rabbil alamin la ci gëna bari fi mu toll ni yewen na ba nga xamne dal bu buron samedi inshallah tamit alhamdullilah rabbil alamin paré nañ wa lolu nak ci ndimbalante njabot gi njabotu mawlana cheikh alhadji keba gi nga xamanteni ñam ñoo fété wo liggéey bu mel non ci seen ndimbalante ci seen biir wax deug ci yalla kenn desul du gor du jigen du xara du mak ñepp kenn ku ci nekk nang ke mëne ak nang ke tolé nga défé ko ci lolu wax deug ci yalla mo tax lo yépp alhamdullilah fi mu toll ni yewen na ma sha Allah mu nañ xam ñaata nak lañ wara ray waaw xana buñu déme bo bëss ba dé mëna am sax ñu xam ko waye jamono fi toll duñ ko mëndi xam parce que tay nag yi dal yi niñ toll rek dal yi nga xamanteni ñam ñoy dalal gan yi té am ay waaj Cheikh Ibrahim légui bimi dem rek mu ngi dem di sét ñoo xamné ni dañ leen ni laaj lañ soxla ñooñu tay buñ waxé nak lañ soxla wala ñaar nak lañ soxla buñ xolé xamné loolu lañ soxla ay la yewen dañ leen jox lu toll non légui li fa dajé ci nak mën nga dem ba gam bu bari alhamdullilah am lu fi dess mu baña jeex bu bayit gan yi fi dess dañ leen koy defaral rek comme lepp ci gam gi ko taxone juk waye dal lim bi mom mune ci ko wax mune ci ko tak ci jamono bi ñu toll ndax tamit li fi dekk tamit su matul loolu dañ ko dess nako dolli motax ba nga xamné fim toll ni wax ci lim bi mom xeyna bu passé ba nga xamné passé na mën nga tok calculer né diw joxon nañ ko nangam diw joxon nañ ko nangam waye dal lim buy ab lim la dal bo xamné ci jamono bi neexu la ni ma la ko waxé rek bu ñu demone ba ci bës ba gis né dal sangam lañ soxla manké na aw nak te nag yi jeex na des koy fagu comme non la démé nak mom lool danaka mo esko wax fim toll suñu dégé da moy li nga wax né paré ngeen kon paré ngeen la rek alhamdullilah paré nañ té tamit wax deug ci yalla paré goor git ñu ci wo mbolé mbokk talibé di ci wo xalara cheikh serigne adjou mar ndaw yépp kenn ku ci nekk ku ci mën duggal sa ñaq nga duggal ko ci ku ci mën duggal sa doolé nga duggal ko ci ndax paré gi nu mu gëna jégé mu gëna jak waaw nu mu gëna jégé mu gëna jak ay la yewon bu fekkon ne suba la alhamdullilah rabbil alamin gatti tew nañu borom bass ba waccu nañu mom képp ko xamni war nga sé participer rek alhamdullilah rabbil alamin waccu nañu mom parce que tamit kilfa yi am nañu ay dajé yo xamanteni dañ leen ci sax yeeram motax ñun ñi nga xamni ñu leen jittel ci walu liggéey bi li gëna yom rek lañ ñu jox ndax dajé yi ñi dajé di waxtané mbir mi nan la wara démé ak fan lañ wara jaar ak nan lañ wara def loolu di ci gis ay jotaay yo xamanteni jotaay yu yag lay doon téwut kilifa yépp dañ koy téwlu sama classe gi nga xamné sen gis rombul sen nuru bakkan di développer mais dañ leni déglu ak téggine suñu paré ñu naté lañ wax lañ ci mëna jëlé ñu jëlé ko ci def ko ci kon buñu démé ba mbir yi ñu tollu ci yaxal lal ko bind ko ci keuyit jox la nga xamné feuille de route lo buñ la jox nga koy doxal lolu defo ci dara wax deug ci yalla lolu kilifa yi ñoko doxal alhamdulillah paré nañu ci mbolém funun yépp ma fan yépp alhamdulillah paré nañ ci pour wara def gam gi inshallah ci lepp manam ci walu tante yek ses ak lepp la ci aju dal wa kay alhamdulillah lolu it amna ko xamné sunu garo la waye jarbat la ci kër gi mbokk la fi jarbat la ci serigne bi waye mom ci bopam dem na ci ay at yu takko yo xamné dafa wax né mom moy joxé lepp lu jëm ci ses yi moko joxé té ses yi yegal né rek buñ dan lu yéssé ju plastique yi dan nañ ci def ba 1 million lég mom lu yéss kessé wa dan nañ ci def 1 million légui nak mom bu démé ba nga xamanté mom moy joxé saisi té saisi dañ ci dan bo saisi plastique après ñu def yenn VIP mom mu joxé lepp VIP comme ni ngeen koy gissé té lool yépp mu bam ñu ci wuto ba légui day gën di rafet rek légui lay sax ndaysan yalla nako yalla sam wéral ci yërem yépp defal ko sutura dun ak al-akhirah defal ko ak mbolém julit yépp
leleg sax mu indi fi lu wara mat ñaari témer ses delo ci masalan mu manke ñaar fuk way du ko jambat du ko tawat way yalla ko yalla remplacer ci tolo aljana seigne Moussa Seck ñukoy ñu de passage wax deug ci yalla jambar la noni mu faré ci côté bop amna ñeneen tamit ñu faré ci yeneen côté yo xamanté nar kep nañ ko ba yegatuñ ci ben ci won alhamdullilah rabbil alamin barakallah da lepp man na si ñu ñëwé ci bëss ba nak mom no leen di organiser tante wa bëss ba dé xamna ku melni Cheikh Ibrahim dafa melni ci walu organisation bi walu organisation manam programme bi nu muy teddé ak ñoom ñëpp mom waxtaan na ci ak ñun wa yow lo ñuy wax rek nan ngeen di def ba organiser yeen nit ñi li ñu bëggoon dé moy képp ko xamanté ñëw nga pour gamu ci rek waccu way wu gëna kaw yaay borom ku nekk sol nga sayré jug na damay dem fekké ci gamu ga rek yow ya tax ñuy gamu gamu gi ndax ciona yi nek ci gamu ak ci aju yep li ci nek yep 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 ni makoy faral di netale mos na wax serigne bi ne ko ndax jar nako te ñoo wër deg di menema waaw ndigal lim jot ci serignam mom waxon na len ko ci leral ci yu bare bare bu le passé moy mu def gamu gi rek inshallah legui nak lol bëgg lu yoma taxon mako don laaj lam ma ci wax mu amako ci waye su fekke ne dañoo doggo ciona yoy yep nit ñi tamit doggo ciona wu babbe ko fu nek djugé ko fu nek ñi liru ñi nangam ñi nga war fu ne nit djugé ko fa ñew ba exi ñoñu ciono yoy ñu teggo ñun suñu waref siñam mom moy ñu waccé lañu wacc yu way yi gëna sedd lool gëna bakane gëna bax su ko défé nak waccu way tollawuñu ndax tay señ muhtar ak seyd mohammed mustafa sen tok way yoy ñu tok dañuy gis ne ñepp fofu lañuy bëgg jégué wante dañ dé ak ñam té suñu sañu ñepp takko ak ñam waye ni mbir mi démé xam ngeen né loolu mënta nek faawu am ñu tok ci ginnaw am ñu tok ci kanam loolu nak dañ ci lancer appel sakku ci nimbal ci ñi wuy ci ñepp ndax buñu sañon kenn ku nek di nga am ak takko ci jëm ak takko ci xol ci kilifa yi nga bëgg takko ak ñepp tañ téwé jotaay waye lek lek tax ñu paré kilifa tawat né mom déssono na trop ndax nit ñi tok nañ ci tankam yi ba tank yi mëna tolo dox kilifa wax la lool yotal lako nga am ci jaax la trop dembu ci guddii ma ngi nek ak ci kilifa yi yalla sédé nako ak guddii gi ni mu démé temps yi presque ba 1 heure régler problème bop képp motax ñu woma pour ma tok ñu wax ma fal lay jaar ba régler ñu wax ma jox ma ay proposition jël nako yobbu nako ci jamé bi ci kilifa yi ñomit ñu warcé liggéey liggéey bobu nak li nga yombal nak moy ñun ñi wuy ci ñep ñu xamné fi xol lañ fi défaré way défaré wuñ fi jëm fo tok tata naal sa xol ci señ Mohamedou Mokhtar ak señ Modou Ndaw ak ñi and ak ci jang yi jang ak waxtaan ci Mohamedou Mustafa ak ñi ci waxtaan ci Mansour Baye Mansour daru ridwan ñepp ñu fi jallale ki fi jallale seen cadeau yépp cadeau yoy ñu fi jallale ci xol am place donc xol nak nit ki mën na tok fu yobbu ko kaabata rasul mu nek fa kon jégué ji ñi xëccio nonu mën na dem sax bo jur yaqulé ci ki koy def lool ñu ci lancer appel ñu déggal ñi nga xamna ñoy comité d'organisation bi ñi yor comité d'organisation bi tamit limay denk sama bop di leen ko denk moy ñu yaatal seen teñ buñu gissoo bu fexé ku fexate ñam ci position ñu yewenal defal ko ruxsa top ko ci nam bëgge ndax amna no xamne soko defé ak mom rek dafay mujjé jur yaq yaq way ñi wul ci tamit ñun ñep ñu bokku xamne lepp lu fi defaru rek ñun ñoko war defal waxna ni fi saw jant la nakaru la ñep fi difa dajé ku nekk bofu dajé sa kilifa nga fi fena waye nak am kilifa gu tolli maulana cheikh hadji war law gi dajé ñu na njabotam ñu ngi xëccoo ci buntu pour def nangam ak nangam ak nangam lool mën na am du doli sak wa kon bu ko defé top ñi yor comité d'organisation bi dégg seen ndigal yoy jëm ko jëfé nimbal lay daal di doon ci ñun tayit ñi ma leen ko expliquer rek Cheikh Sadio Mar Ndaw sëriñ bi waxon nako ma ngi koy netale diko netali wat muy sax ci ñun ñep ño xamné ay talibé lé mom waxon na né Cheikh Sadio Mar Ndaw fim tollu wacc liggéey mom xamul goor yalla gu fa tollu wacc liggéey ci comme ci comme fim toll ci maxamam fim toll ci darajam bamuy wacc liggey mom xamul gor yalla gu fa toll tan ak umpelewul gor yalla ki wax lolou umpelewul gor yalla koku amul genn gor yalla go xamna umpelena mom mune xamul gor yalla gu toll gu liggeyam toll fofu bimu wacc liggey
biko def xamul ben goor yalla bo xamne cheikh sidadio won da mi wacc liggey maqama yi mu toge won mom xamul genn goor yalla gu ko toge won wacc liggey ni wacc liggey waaw way nak mune talibe ngebod yi fi baye ñoo jël lol samako defar ko ba tay fu mu meunti tollu mu toll fa mune kon suñu sax ñun talibe moy li ñu borom daru salam baye nit du ci def lu muy bakku ndax nim tollu nit mënu ko fa yob wa lol la señ bi waxon motax da ngay fatale ko ci at yi mujj yi sax mos dama gis man sama bop señ bi ci jëmi bopam nek ci organisation bi di xëc ba togon ci ben table ba bas ko mo dal lolou daw sama yaram la mos ta tek la xasa mbek rek mu dugg bir suuf comme ni ma len ko xewon jeubal jamono passé be ci jall ba nek ci kaw ba melam ba sax pour programme gam gi la won bi mu ko yonne dem len jëndalima suuf ñu gënd suuf lim ñu wax ne mom la pour lu jëm ci mbiru gamu debet mu wajal defar lo xamne dañ fa denc ay jumtukay pour gamu gi su jotté alhamdullilah ne mom taxaw mu ñëw tuti ma defaral lako jall bobu tay bimu ko yonne ak bimu wacc liggey matu juroom ben minute manam bimu yonne jall bimu yonne suuf sos ak bimu wacc liggey matu juroom ben minute kon lek ken mo sey fum tekkel xassaay da ngay firne kon lol day firne ne li nga ne tekkiwul la xassaay ba kere bu muy dem maulana bi mi dugg ci sotara di dem di dajé dakar fi yépp di ko and ak baye lu saxu yalla yalla yokk mande gi ñeegalam may nuyu au passage njabotam di len wo tamit ci gamu gi bu baax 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 ci ñi fi nek ak ñi fi nekul ñepp bi mo faté sama thomas ñu taxal sina ousmane koulim faté ñi wo ñepp ñu nek ci la xassaay yoy di dem jël sotara di dem def seen yitté mu doon and ak ñi gënono neew doole ak ñi gënono doon xalé ci jamono bobu nun outéwul ak bi nga xamé né dem na ba lolu mënatu ko di and ak bopam ak ñabotam di dem dar salam di taxaw dar salam ci mbolem fann yi di liggéeyal borom dar salam ci lepp lu mu nekk lool mom tekkiwul la xassaam bekkere ak biñ koy duggal biir suuf waye ñi ko fu wut tamit xam nañ lool xam nañ nono li te ñu koy doxal yaanu suñu borom sam mu leen wëral seen cër doli leen sutura bañ gën ko mëna taxawal yaa ngi wax bu muy def daru salam damay dégg ñu ne moom bu demaan daru salam du sol dal yow mos nga entre moom dem daru waaw daru salam dafa mel ni sax si addu mujj yëpp man maa ko yóbbu ndaysaan sëriñ bi xam naa bu ngeen gisee Cheikh Ibrahima pour bañ a yàq émission rek suñu ci waxtaanee moom mën na am gën leen cee leeral en tout cas loolu bokkul ci samay seetlu man waaye dëkk bu mu wormaaloon la maga àgg na ci su fa àggee yow di nga yëg ne kii nga àndaloon ñëw fii nekkatul moom ngay gis ba léegi di nga yëg ne kii nga àndaloon ñëw fii muy xam di xàmmee nekkatul moom ngay gis ba léegi loolu nag sëñ Basir ba Habib wax na ci lu yaatu dem na ba àgg ci ne bu ñu àndee ñam ñii doomu borom daal salaam bu ñu àndee moom jëm si xabru ba dañuy mujjee xeeb seen bopp dañoo baax nag waaye nee na bu ñu àggeeg moom ci xabru ba mujjee xeeb seen bopp loolu nag wax dëgg si yàlla ci may la ku fi mu li mu def borom daru salaam moo tax mu am ci lim ci am ndax bi muy samp bi ñu koy jox ndigal muy samp gàmm gi fii xëy na ci wàllu man moo ko fi gënoon néewale waaye volonté bi mu am man mosumaa dajanteeg mbindeef mu ko am moolaana man mosumaa gis ku tolloog moom ci volonté te nag dem naa fu bare bari ku am yitti ji mu am ak bëgg mbax gi nekk ci moom mosumaa dajanteeg nit ku toll noonu waaw man mosumaa dajanteeg nit koo xam ne yitteem sa yitte ah toll na noonu waaw maam yitte jooju mu amoon nga xam ne ba mu koy def bu añee tey suba mën naa am du reer boobu lam ca doon def ak atam yu mujj yi nga xam ne gélém yaa ngi yeewee ginaare kenn mënut laa wax ne nii la toll loolu lu naqaree wax la parce que tey maa ngi nuyu sama rakk Cheikh Mamadou Diagne Kabir ci taxawaay bi rëy yi nga xamante am na ko yàlla na ko yàlla sàmm def ko mag boo demee ca dalam ba muy dalal gan yi nga xamante yenn ci gan yi ci foofu la muy waaj la fay xew ak na fay def yëpp xam nga moo koy supporter def ko fàggu gàttam defar du yàgg ba mu ñëw si yow mun taxaa soble manqué na fële wala nangam nangam te daaw bañ jugee ci gàmm nga la commencé di ko waajal ba rek volonté boobu mu ciy def ak yite jooj mu ciy def mbooleem njaboot gi di ko def moo tax léeg-léeg suñ la laajee si li mu gàtt yi sax doo mën a wax doo xam parce que la xew foofu it mën naa xamoo ko soo ko xamee it takkoo ko
donc bu ñu démé né jamé bi wanam wañu mag bi li lañ soxla su boba njabot gep dañuy bokk defandok waye lay xew ci sama kër yaay ji man na xamné nak duggu na fi yem ca ay la fa duggat ndax am manke ma won bañ indi wat fi nak ndax leneen manke won ndax nangam xam nga yo do xam motax limu nak yépp ay galankor la pour nga mën ko xam nga mën ko wax wala kul yal rek volonté bobu ding ko gis ci bir njabot gi waye nak suñ ko dajal won yépp tolawul ak mom en tout cas dekk bu mu joxone horma la man nak fu mu jeyop la ci xew yépp xew ci sax ndaysan ag nañu lu yag mu tok ci auto bi waccut waye xalé yépp wacc nañ man yegg nañ ki may waxal ni mom man ci auto bi waye ki mom nekkatu fi mom wa def nañ fa dir nanaka man 30 minutes jo xamne mu ngi tok rek wa mu ngi tok ci buntu keur baay bi nonu man tok rek xalé yi wacc nañ ba wacce jumtu kay yi andono ak ndaysan yobbu xarum tabaski lawon ba wacce xarma gi ci aju yeb waye man ñema ma wacce ndax xamna ne ka andalon ñew yegg nañe nekkatu fi ma tok ak mom rek diko xol nak diko xol diko xol diko xol diko xol lu wara mat fan wéré minute ma ngi tok ci auto bi diko xol rek ma tok bam yag serigne yoxu tuddu yalla kon yoxu tuddu wa sama papa bu yoxu tuddu yalla ma ko ma ngi nopp rek ñema ma wax di ndaysan ma tok tok bam yag na alhamdullilah rabbil alamin wati tanki na bi dekk defo na do mu ci deug sama tank mané ko dit serigne ni wax reena di mané mo waw mané ko dess nga fi ay deug tank mané mo lolou nga yakar mané ko wa lolou la yakar kay dess na yu bare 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 jamono bo jugge rek mandi la inshallah ni mo wa lolou nga yakar mané ko wa kon bax bañ démé bis ba del ci ñu dem mu né ma kañ dama wala sama kër ga ma ñew ñu ak ci fi ñu ko den ci tay ab dara fa nekkon mu tok bam tollo gemam ji bam tollo gemu ji waxi ko bam tollo li ci dess waxi rek la pour ñusul dama kër gi parane ak gi ci xaw yeb koku bu meuna joge ci njabot njabot gog di dund amna lu def ci ñam yo biñ ko bi ngeen deme daru nga ne ko mu na la foko na du fi deug sama tank nga ne ko dese nga fi ay deug yu bari mu na la lool nga fokk nga ne ko wa mun la wa baxna ndax deugan na fa tank dedet bo moy yona mu muju wa rdv sax mané buguma tuddu sax bu mon sax tuddu tour xamna lolu après ñu xol vidéo yoyo man mako defone ci sama caméra bop jox len ko pour ñu sauvegarder ko jeer ngeen jëf ci sen taxaway bi ndax su ngeen fi amone ci jamono bop kon duñ len ko jox waye ñu jox len ko comme ça comme nga bal muy mohammed saxo ñi koy jaajeufal momi tam ci koñu lu dekkon comme li nga wax sank lay firnde ne souf bi nga wax ne mom la yéne won quelques minutes après mu wacc souf bobu non mom lañu tek ci kaw armelam kaw bamelam fiñu ko denc muy neeg bi nga xamne mo soss ci jakk ji mom lay wax dañu déggone ne mom wéru koor presque dafa la nek ci neeg bobu la bëgg ndax neeg bobu lañ ci la daanu fa ñëk di duggé xal wax dedet daanu fa ñëk di duggé xal wax waye dafa am fu mu doon duggé xal wax man personnellement fekk na ko fa mu tok ne ma ndax mën nañ ma def fi suma fi jigé ko mané ko ah yow la yoxor mané di waye xeyna ñu waxtaan ci ñu dem ba at mom mu ko doon wax wér koor wo jeex mu soppi fi mu duggé xal ba mën nañ xam fu ñëk wa wala fofu lepp ci juma ji la waye ci neeg bi nga xamanté tay neeg fi ñu wax neeg imam fofu la dañ jëk di duggé xal ba bo ñew ci kër gi amna ay rokk yo xamne fi daan duggé xal wa ba légui mu soppi nak ñew ci ben fiñ ko denc tay fofu la mujjé bim ñewé def na fa xal wa lu wara mat juroom ñenti at yo xamne mu fay def xal wa ci bi ci ban tour lay commencé na lu muy diré su dess wër koor bi démé ba katan gi jeex da doon def itikaf fukki fan yu mujjé waye bi nga xamé na katanam bari won na ñom cheikhna tidiane xeyna ñoo ci gëna xam dara donna def jamono bu nek rek nga gis ne da ngay tok rek gis ne serigne bi ne tay day liñ nan wal mburu defar lu baña dugub rek day tejju
teju gak nak menadap fuki fana guru menadap fuyar menadap fuyar aglu tek. Baik limit teju mu apa limit gen si dolem. Ini apa kata ngiwanya aku nak magdikal ko. Limit teju mau don fuki fani muzi sutu fi nyu kadanci fuki fani muzi si fuyar kor apa lum firandef. Lelega nang muda fanyat tifan. Tifani halu. Tifani wakamna da firandef. Defa xal wa ñetti fan genn lool daan nako def waye fi nga xamne fi lañ ko denc dal man ci lima jotta tak ba ma gisee mu soppi difa dugg xal wa ak bimu wacc juroom ñenti at ci la ci tak man nga xamne fofu fofu lañ ko denc tay bu ma san dugg xal wa comme niñu toge ni mag yow fim daan tok nga xamne fofu la daan tek ci jaaram dal ko tok tay fa lañ ligri wara tollu nga xamne fa lañ ko denc wa yalla yalla yassal nga man ak ñeegal ci kaw yalla xaar ko ci aljina gëna kawé barka alquran kare yalla fay ni ko jëfami bax yépp ñeegal ko recc recc yaay xeer wala sallallahu alayhi wasallam ma mën nañu xam mom ci demam dafa féwaron wala demam dal wa lool dé ma ngi waxat ci rek waxon nako néna man mi ko daan yobu hôpital suma ñëw fekk mu féba ma sant yalla ndax bëss ci bëssi dawa ñëw sét ci ko niko sëriñ no def alhamdullilah barakallah manako man de serigne tay dama deg lu doy war dama deg ne serigne imam hasan cisse dafa gañu imam hasan cisse de deg na febar sax def ko dañu xey rek ñu ñu fek gañu na nangam na wa lool di doy na war manam way mu taxaw wajel len sama bëss ba comme nonu boru julli waxumal ko ay boru werd duma ko yobale wa mo taxon su febaram sama xel dal mo le wajel len sama bëss ndax man duma yobale comme nonu man duma wajel len ko comme nonu fi la togon legui rek ngeen di deg fi la togon legui ngeen di deg am serigne mune beusam ba nagn ko wadjal manam duñ ci deg ne febaron na bop ko don metti wala tank ko don metti wala nang ko metti dedet liñu deg rek moy fi la togon legui mo na julli na takusan legui nak motax mune mo ne yeg len ne bor julli sax de duma ko yobbal bor julli waxuma la bor julli waye bor wirda duma ko yobbal legui nak man bi lolou xewé mu waxuma lolou ci goudi ma ñew sét ci ko ne ko serigne suba la won suñu rendez-vous mu ne ma suba man ko waaw waaw suba la won suñu rendez-vous fenn fu ma xone man nak fa demal man ne ma suba man ko waaw ah man ko waaw ah gi sax yeex na lol de ki ne man ko waaw suba la de inshallah taxul ma jeli ndax bakkan mum dafa ciblé légui ñam cheikh ibrahim ñi yal na yalla sutura len ñu dem ci wasi ko ñew tok waxtaan ak mu denk len lam len denk denk kantum yu am solo yoy topoto len sen tarikha topoto len sen diine nit bu amul l'islam nit bu nekul julit du am tarikh topoto len ko topoto len sen liguey ndax ngeen meuna gore insister ci waxte ak ñam ba Ibrahim neena ñu ko wa kon ne serigne bi xana kon nga ñaanal ñu yewé ko nga nekk mu ne waaw duggu ci bir ci mi yere yi la xasaayu wo suma rak cheikh mamadou ni mansour cheikh mansour ñew mu yoni ko suuf soos legi nak duggu ci bir yusuba gila duggu ci bir la khas kurs gis mu joom cheikh mamadou mansour mi bok na ci ñi mu jox ak bi mu wax ak ñam sidina abbakr sidina abbakr pre mom la mujja ñaanal ndax buy fay bu ñu fay dañ fay jaar mu ñaan mom mo genn mu ñaanal ko mu départ mansour ñew mu ne ko na dem topodo ji suuf soos mansour dem mom dal bi mansour di genn keur gi ak buñ may wona ma ka xol sa papa ben la mo ñew fekk mu lem krus gi tek te non na ma du am bor werd su wër da waan ba paré ni mi lemé krus bi non lemé ne ko tek mané jaru laaj wooy len docteur mom jaru ko ci xam nañ ne bakkan sip na dé lol waye kilifa gi dem na bi docteur bi ñewé confirmer ko la ci xew yépp xew ci mu yéma lol ndax xolal kilifa gu toll non ci njabot faatu ci biir kërëm ken onkout memet ko ndank yob nit ñi ci kon bi boole waxe ne len imam de dafa gañu dañ nan du deug wa kërëm ngi ne di jënd mburu di lek ak nangam sang fekk kon xamna lu def ci njabot ga han ndax de du jass wa muy lu metti won deg na ñi da daan wax ne mom de ñaan yalla bu mu tek kenn ciono wa lool da ko don ñaan yalla waye dama la bëgg wax rek ne manam ci mu jëg dundam dem na ba am yaqeen ne lool suñu borom nang nako serigne mom leg legan nga xamne ñaan sangam yalla nangul ko diko wax ngir bakku waye comme bu duggé ci xalé ñam cheikh mom du kabir ñi doon nek ak mom
wutu won ma ci sax ci jamono bobu non ndax man ma ñëkkon di nekk ci xalwa yi xeyna am na ñeneen ñuma ci wutu tamit waye da nga ran dem ba xamne xalwa sangam li mu dugg nangam amna ci ay xewal yo xamanteni yow mom dula ko tuddu ci la meñ waye dang koy xam ndax dami toroxlok nami yok ay joyam ak nami okko ak gaxle mak ak bëgg yalla dang ci xamé résultat wu lu bari ci xalwa ji wom dem nañ ba mom mu ne mom man sumay fatu man duñ ne li yo ko don metti mané la man mi ko don yob hôpital suma dem ba nek ci marché ba ñu woma ne ma sëriñ bi kat yaram bi dafa jagal ma départ bu mu exé mu ne ku len wolo mu taxa mané ko alhamdullah buñ démé su yoon man sa xel bi ni mi dalé wuté nak mu wat ne ko sëriñ ma dara metti wu la mu ne ma dédé mom da ngay xamné kon tout temps rek comme dara metti wu ko rek dem gi mom mën na nek alhamdullah néwon na la sumay dem dara du mu metti kon ni la dara mu ngi metti kon demagul sama do tax mu dal wa sama xel day dal sama xel doon dal torop ne wa ya sallahu sama xel da ci doon dal lol sax way alhamdullilah dem na yalla yalla gëreem ligéeyam yépp bay fi ligéey bi ci loxol ño xamanteni wax deug ci yalla ay jambar la gis nga ñun ñi nga xamne dañu nek ci tool yi jek jek ñew ci gambu gi nek ci ligéey bi di kër ci kër azakaay li cheikh ibrahim mi nek ci kër gi di dacc ak cheikh mustafa mi ñu duñ ko dacc tay liñu wara dox yépp ñoo ñukoy doxal da naka mën na ni di shon suñu démé tamit walu tekk ko gani walu yewi gani ciono yoyep ñu fi daj yalla ko yalla gëreem way do dégg seen onk do yegg seen yegg do dégg seen pukkereu dañ cey nekk rek japp ne li seen waref lañu nekk ta lu ci nit sonu do yegg ne sonu ndax dañ koy def ak xol bu set ak contente ak bekk lol ngi seul gu reele don ci ñam ñu nekk ci di dékk di wëyel li nga xamne mom leen seen wujuru tedd ba bayo kon ñu ñaan suñu borom mu sambal leen bopam rek ci barke xam kay masallah kon temps comme niñ ko waxe comme ko temps mo ñu teunk rek di ñu jël sa temps bu bari yow dañ non lañ waxon ne lañ waxtane yow sax genn nañ ko waxtane wal leen gëna am solo ñakoon ko def mom xamna ne sax don lenen quoi parce que li nga ñu waxtane ci señ bi mom def na ñu koy doga am tay masallah ta dafa am solo ni ñi jot comme señ bi niñ ko wax ni mu taxwé won rek warna tax ñi nga doon wax sank ne bu ñuy ñew nit ñi ñew manam ñu xam nit ñi ñewé ñu jappalé leen ci liggéey bi parce que likay waral moy ku ci nekk da ngay japp ne man gan la mais suñ doon japp ku ci nekk japp ne li sama yëfa def na ko non du démé nonu tipitim comme ni nga waxé amna lo xamni ya ngi ci wut ngeurmandé wala lenen mais loranga nga ci muji jëlé imaginer nga tok ci tanku kilifa bam koy jambat lolu ku nekk or nako mëna moytu dañ mo net li sama nijaay sayda aji katou touré degg na bu demane siyar dar salam mom na xol señ bi xol ko rek doyna amut buxante di dem pour djégé ko dérèt mom nako xol mu xol ko paré na ci te degg na itim ñu né manam nit ñu bax ni woy kat num ko waxé ci sax momé sax kem lan nga kem te lay sim rer voilà mu defal la nga dem wa lolou sama nijaay may bassum way lolou sama nijaay may bassum moko way yalla ko yalla fay waye deug la li ngeen wax deug la xam nga xeur tiofel dañ koy organiser magel dañ koy organiser ndax leleg nit ñi seen xeur ak seen bëgg day feñ ci ne faw ñu tok dend ak serigne faw ñu tok dend ak serigne faw ñu tok ku nekk serigne bi nga xamantene mom ci serigne ñew na ci gam gi da ngay tok dend ak mom lolou dañ leen ci ñaan rek donte ne sax wax deug ci yalla mune sujet yedd nit way dañ leen ci ñaan rek ñu xamne li waccu way serigne bi duñu ñew tok ci ay tankam ba koy galankor li ndimbalam du lool kon su ko defé donc donte nak amna ay mesures yu ci kilifa yi proposer ne nañ ko def pour noppal ñi nga xamne ñoy kilifa yi dañ ci def suñu kemtalay katan waye dañuy gëna lancé wat nit proposition yoy ñoo ngeen bëgg indi loy wax ñi nga xamanteni ci seen kaw ngeen ko nara tek proposition yi sax duñuy gal ci ay nit wal dara waye dañuy ut espace bo xamanté kilifa yi dañu mën talal seen tank té lolou mënon ñak la ndax ñun mënon nañu nek ay barrière ñun nit ñi fexé ba ku nek jappé sa bop ni sa morom fa nga tok nga nekkal ko fa mu nekkal la fim nek té sëriñ bi saxo proposé na écran géant yo xamanté suñ ko défé ali yone mën na dimbalé liggéey bi lu bari parce que lolou tamit dama ko don verser ci comité d'organisation parce que nit bu togué ci gamu gi fo xamné mom seen sax duko def wax deug ci yalla lum def ya ko yob ki ñew 22h duggu ci tante bi nga jox ko place mu tok mu dem ba jëmmi jamono ñu dem ba 3h jot
fang ko doxone mu tok meunatu la gis ndax amna ñi surtout ñun ñor organisation ño xam dañu mujjé juk taxaw di galankor gisu nit ñi su boba nit ki mom su démé ba def nenen yow mi ya ko def nga bal comme ni ko waxé comme ñi organisé man sax bo xolé man parfois sumay filmé damay préférer suma défé lumay def ma tok parce que lamay soralé ñi nek sama ginnaw ñi ci beur bo taxawé ñom dañ la ko doon mëna wax mais ñu ngi la bëgg wax togal parce que yaang leen di yit mais itim nak est-ce que duñuy and ak serigne ci parfois itim ñoy gëna indi lool non ba xam nga serigne ci mënu wax né mënu wax né ñi lay and ak atam ci dugg ci amna ñukoy top ful yoy diko top atam waxon na fi serigne waxon na leen ñim ñep ne leen dem bëggoon ñu organiser ba ku nekk nga duggal maximum 30 personnes bima ko waxé ñim ñep kenn duggalul 15 ndax dañ né bu dé dañu organiser rek ñu war jitu ci organisation seigne modou daf ma wax ne ma dama yoleku dama xaar ba nit ñi tok mu jaar ni ñew dugg ko waye loolu lu metti la ndax ñepp yaakar ne ma leen wara duggal mu ñew jaar ni dugg lu metti la xol leen ngeen ko organiser ñam ñam kenn duggalul 15 waye problème bi moy bari na ko xamne andul ak serigne bi waye dafa am accès ci serigne bi ma accès bo xamne ñun suñu serigne yi bokul ak yenn serigne yi xam da ngay teju alhamdullilah loolu sant nañ ci yalla suñu borom moñ ko xassal serigne bo xamne fo juggé jaar fi mom mu jaar fi sa tour nga jaar fi turam fum juggé jaar sa kër te du loko jox motax mu jaar ah budé amna ñeneen ñuko am man xamuko dé wa man xamuko waye légui ñuko am nak lool yobbu nañu tay ci serigne bi ñun ñep ñu am ci ñam accès ab giñ am ci ñam accès nak légui waral na serigne bi buy dugg ci ñooñu ñep kenn ku ci gis serigne bi day xamné mom bu and ak serigne bi laissez passer la doon pour mom bu ko défé nak lolu mo waral nga gis leg serigne bi dugg ba ci kanam rek comité d'organisation bi dag lang ga ni ñi dess ñep kenn dootul dugg ci moy li wala wax moy tax ma la ñi top serigne bi waaw ñi koy top ñep dañuy ñew taxaw ci buntu bi baye ba serigne bi dugg rek ñu top ñu top def mbabo ñu def mbor bo xamanteni mu wet lay doon waye lolu yep suñu déggé li ñi lancer appel rek moy man mas na ma dem dar sa bima démé may la demay dugg ndaysan bima dugg ñi yor organisation bi kenn ne ma do dugg man serigne bi may ma dugg mu ne ma dédé do dugg lay bima ko ñaané mune ma do dugg man am fuma tok bima togué fofu non mané ko man dé mané ñima andal nañ tok fi bobu amaguñ sonorisation biñ am ni ren ma tok fo mu metti ci ñak dégg waye mané len fuñu wara défaro la buñ fi yaxo rek dootuñ baxati nañ fexé ba gor gorlu ba lepp luy indi tas wala yëngu yëngu lélé yëngu yëngu mëna for bu kilifa yi dégg ko gess xol lool lan la lool man atanuma légi su ko défé mané len nañ dem tok né lañu tok biñu togué ba ci kan waji ñew duggal ñu wa xeyna buñ xëccu won ak mom du am occasion pour duggal ñu té bëgg nañu duggal waji ag nak man ci xiné am ko ne ko duggal len xana xam walen mu xamna len jabot baye la ceba dakar lañ wa mënu ma leena duggal wa xey lool ma xamné ki li wax dëgg la ci mom ma dem tok na li ci gënaaw biñu démé bam am yoon mu ñew duggal ma daf lay dal lélé lélé da ngay am fo xamné do mëna duggal kenn waye amna réserve bo def pour kenn ku taxaw nalé koku nga defal réserve mom amo fo meuna jaar ba dugalal ko suko defé su boba koku mom moy am compréhension dal ba nga mën ko dugal suko defé nak lolou ñu ci wo ñep di wax tamit comité d'organisation nañ yaatal seen kimte lay katan luñu am espace rek nañ ko exploiter lolou inshallah dina amé comme ni ma ko xéni inshallah ndax ñu ci liggéey fi may wax yow buñ fi jugé ko ganna wañu bu fi jugé ko si ñam la wara delwat pour ñuy gëna fessel li nga xamne mom lañ gëna lañ bëgg liggéey xeyna ren ci njital suñu dom señ modou gay di ñaan suñu borom sam ko ak ñam ko andal ñep ran yaakar na mom moy jité liggéey bi ci côté bobu non su ko défé buñ démé séti ko xol ko waxtaan né li la teunk ko ñun ñep top ci ginnawam dimbalé ko ndax loolu dal moy li nga xamne moy tax mbir mi gëna rafet gëna yewal inshallah ok amna solo comme ni nga ko waxé li nga wax ni ki wax nañu ko señ may ndaw mu bay bass ci bopam neena mom ñew na ci tante dar salam pour dugg comité d'organisation bi nek do dugg mu depp teggu ci bat neena ki tollu ni taw khalifu mamadou bassir ñew ci tante mamadou bassir tante borom daru jamono yi tante mamadou bassir la mu ñew ñi organisé nek do ko dugg do dugg mu depp asuma lak man mi nga xamanteni talibé dong la mo ñew ñu ma do dugg ma bëgg forcer amna fi ci dal yi benn dal bo xamne dama fa dem ba legi ma leen koy togné comme man ñu mujj ñi dëkk ci quartier bi yëpp xëyna duñ ma xam ma dem ak déguisement yi bisu gambu ni may mel non nak tilim tak ak sama ki yeek gis nga ko sama sagante gi waaw légui ma dem ci dal bobu dugg fe
fekk cheikh na tidiane yi ndaw mu baye tahir mo fa dalon bu bëgg ko sét bu ma nekk ci liggéey bi wona mëna may exina danaka 2 heures ba 23 heures ma bëgg dem gis ko nak mënu mo dem gis ko bima démé pour sen ko ma ñëw fofu wa kër gogu téma né ma do dugg ma génné sama badji wal len ni né ma dé rét do dugg légui après fima taxaw di jaxlé non cheikh tidiane exi né len ki sama rak la ñu né lay way suñ insisté won ci do dugg gog nu ma dugg wa nit ki li nga bokk do ko yak fi ci raw do serigne bi ñewna fi di ziar ak genn goor ndessane yalla ko yalla sam wiral ci reeb yeb ma tok fekk jamono bop jamono bi jekk dekk bi jaxaso ñaan ay corona ak nangam commencé julli bes na ma jall jugge fu sori sax ñewon ziar ci serigne bi ci raw do bi ma ñew peur gi genné ma né ma heure bi jeex na tak man ko doomu may rek ngir yalla man ak mustafa la mu ne man xamna la bu baax waye sorti lool la jeexna ma genn lum lay wañu du tese ziar ñu est ce que ziar bop mo gëna nangu ragal na ne ziar bop mo gëna nangu han su ko defé kon ki nga xamne lay yow lay liggéeyal liñ ko mëna ta fayé ko la saler liñ ko mëna fayé rek moy jox ko wékel déggal ko té dina faral di wax né suñu démé ki daaira bi ni nga xamne ñoko yor di organiser ñi ci bok ci njabot cheikh adiou mar ndaw mën nañ leen konté ñi ci bok comme ci ñi xamne ci kër cheikh sidi adiou mar ndaw lañ aju fa lañ jokk mën nañ ko konté ñi ci bok ci ñeneen ji da ci yeneen comité d'organisation bi da ñi ci ëpp bari ñeneen kër dañu jokk waaw ñu jokk ci yeneen kër waye nak bu ñëwé dañu modeste mel no xamanté dañu bindu wo no xamanté deglu rek lañu def xeyna la nga sekk ak ñam ak lañ sekk kër gi ba tax ñu ñëw di jaayante seen jaayante ak su mel seigne Moustapha Fall xamne talib seigne Bamba la yalla nako yalla may xaas ci yoon wi ak liggey bu metti bamuy def ci wañu ba guddu jot mu ñëw ci buntu tante bi di organiser di ñaan nit yi defé leen ngay xëccok mom so su fekke am nga xel tuuti ba xam tax xam li xew do ko def waye nak leleg tamit limay wax rek ku jige ci ay dekk yu seuri daw ay kilomètre yu bari ñew ba ex gam gi tax ko ju dara jam di dugg ci bir tante ba ci ci photo yu tok yalla dogal situation tax ñu téé ko ci buntu bi mom na comprendre waye yow mi ko téé ci buntu bi tamit xamal na téé nga kilifa kilifa gogu nak lama xon ben mbokk rek man ko gis muy dox rek jappal ni ki moy kilifa gi nga xamne mom suma defaro ci mom rek defaro lum tuti rek jappal lool rek ndax nga mëna jox ñep seen waccu way moy def nit ki sama classe gi ñu sol seen garamb bu rafet rek nga jox len waccu way ta fek mak mari gayam duñ ci len lool su boba da ngay joom wa motax dal amna yakar ne suñu déggé appel bi moy ñu ñep ñu dimbalante remplacer wante wut wante ki war passer ki war jall dem ci bir ñun la wut ci bir lam fay wuti ki war tok ci buntu bi ñun la wut ci buntu bi ñun ñi tok ci comité d'organisation di organiser yow lañ fa wut ndax liñ bëgg moy bëss bi jak jek bëss bi mom ci suñu loxo la dess ñun ñi fi dess ñoko tambali won bay munta señ bi ñim lu wacc nañ ñi fi dess di doxal ci loxol señ basir yalla na fi yag lool te wër ñun ñi leen liggéeyal su jage ñam lañ koy liggéeyal nak señ bi kat day bay xel gam gi bu baax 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 da koy bay xel lool nak ñun ñi yek ne mom da koy bay xel waref la suñu ñu defar suñu jekal suñu togay ku xol sidi basir ak photom rek nga xamne kilifa gu yar mo ngi ni lan la am kilifa gu yaru di jeri yaru lay jeri am kilifa gu yaru kep la lay jeri waw te nak fi nak sa jant la ni mako waxe dañ fi dajalo ñepp dajalo legi nak su ko defé ñu wané keur cheikh sidi hadji man ndaw lolu yobbu na bu ngeen déggé imam abdullahi mbaye di jang tafsir nga gis mu nan borom dar salam nangam la ci wax lolou yobbu na ba yeneen borom xam xam dem geus sujud fan moy dar salam ak lan moy bindu serigne omar ndaw xewlu ci xeweli serigne hadji omar ndaw di nga jox kon su ko defé su boba lolou liggey bob kum tege sa loxo rek son masuliyer yu kawé la dal wa yalla ko yalla sam taxaw ok masallah sayyidi muntaha kaddi rafet na comme ni ngeen ko déggé rek teunk na lepp suñ ko teunkaté moy ke ne ñi nga xamni ñoo ngi ñew ci gamu gi nañ leen jéggal dimbalé leen ci organisation bi metina nikki joggé fu seuri ñew né man feulé la bëgg dem nga nako do fa dem waye itim nak ñëpp nañu xamné xel jara ñu lu dut xelaat
salle par exemple salle mbol men mbolo kajulo ci salle bi faaw ñu sepp ñi fa wara dem li gaay di wax mbolo mom bu ande faaw ñi jitu ñu top ci ginnaw kon buñ ñewé buñ séppé né ñi nañ depp ñi nañ tok ni nañ japp né lepp ngir défer la Seyd Muntaha ñu lay jaajeufal dila jéggul ci sa temps bi ñu jël dila wax yeen kaddu ngay tejé ba xana sant leen bu baaxa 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 di leen gëreem bu baaxa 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 amna télé yu ma tann ci biir kër gi ci borom ci xadarab ci Seyd Mamadou naw japp na ñor exclusivité wu gam gi mais ali yeen ngeen ñi def avant première yeen yor exclusivité bi donc limay sakku ci yeen ganna buñ paré fi rek ñeen xol lan la nan lañu def ba cameraman ben du lor setan kat yaakar na ci seigne saxo yaangi ci proposition yi ngay def ci écran ya gi ci aju dina safara lu bari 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 way ali yeen jital na len ci mbolem télévision bu fi ñew ndax lu ne dafa am liko jité ñu sans sa wax na ñett suñu andé di tukki sax nañ sét kenn jitél ko té yi ngeen def jité luñ leen rek ci suñu ciobaré dañ leena bëgg jitél waye ku fi jitu rek jitu wa ni ngeen jito ñew def avant première ci seen ay may bop lool suñu borom mo dogal muy seen wërsekk ngeen jël ko jitu dégg nga liggéey bi nak ku ci né xam lu la ci war yeen ngi ci leen ci war yalla suñu borom fay leen ci da nam toll mom suñu borom ta bañ leen fay ci di ngeen toll akay lool dal mom la doon ma sha Allah Seydi Muntaha kaddu rafetna di ñu def rek lu jaajeufal ñeen ci ñoo xamanteni toujours fu ñu defé liggéey ba paré dañ ñuy wo di ñu manam di ñu tégationu di ñu gaganti waat bu ci tuddé kenn rek mu yobbu ñëpp muy Seyna Ali Dramé Italy fuñu défé émission ba paré dinañu wax nañu li baxna li bu ngeen ko défé won ni li ci ngeen ko défé won ni bokku ci première ñi nga xamanteni ñuy encourager bu ko tuddé nak dina yobale mbollem ko xamanteni mu ngi top ci site bi di ñu yitim joyé jubanti ñi téggu yaat ci yoon di wax né bu jubé ci sun borom la bu dëngé ngeen xamné dañuy jëm rek comme Muntaha nim ko waxé ñew nañ ak sunu moyé bop ko man koy wax sank biñu commencé ak Ibrahima na ñun gam gi biñ koy def direct bo WhatsApp lañu yémon WhatsApp lañu yémon dañ ñew gam gi tek suñu téléphone ni WhatsApp groupe WhatsApp groupe Safaro di bus def bo son mat une minute ñu bay mu jall ñu bëri dañ ñu wo nañu ñu ngi and ak yeen ci WhatsApp ñu dem ba Facebook non lañ ko défé défé won ni commencé wut ci Siara Dar Salam ba tay yalla jox ñu site bi nga xamanteni moy TV groupe Sop Faro ci YouTube bi ñukoy défé direct non liñu défon Dawit duñu ci wañi comme ni mako waxé dañuy yok mais duñu wañi parce que ñun japp nañ ni mbir mi suñu mbir la waaw li gaay di wax li nga bok ak liñ la bolé dang kay xamé ñun dañu japp na dañ ci bok waaw kon comme li nga wax ñu dalal sa xel ñun mom amu tank ginaaw ñun ci kër Cheikh Sidi Adiou ndox mom tank kanam lañ ci am mais duñ ci am tank ginaaw ben yoon di jaajeufal ñi andon ak ñun ñep di len jox dox dajé gam gi bu len ko faté insha Allah le 10 décembre 2022 la fi ci parcelle Assini Inter 9 terrain Inter 9 ben la moy buntu pat keur bay Alay Keba fo taxaw ci Inter 9 boné terrain Inter 9 ben la defena ci unité 9 gi yep dinañ la indi ci terrain bi ma sha Allah fa la gam gi di amé comme nak ñep ñi ñew ñu wax len la sa ñogu waxon di len xelu ñew ta bañu xelu ñew Muntaha defena waxam yo buñ ko tinkel lol la xelu nak moy ngeen japp xelu nak moy ngeen japp ci organisation xelu nak moy nga ñew taxat yow japp ne yow mom lu la neex rek nga wara def waaw ku ci ñew dal Muntaha neena jappal ne yow ya organiser te ku organiser du yaax ñi ñeen jéggelu assalamu alaykum wa rahmatullah ba le 10 décembre inshallah